Sonko le président du parti dafa def sortie naan ñun suñu coalition ñun Aïda Mbodj moo koy jiite. waay n'est-ce pas. après ñu gis note boo xamante ne. génn na. waay boo xam ne président Diomaye moo ko signé comme quoi. Mimi Touré la dénk coalition. waay loolu laa la wax ma ne. logique pour logique. président Ousmane Sonko foofu munoo muus ak waane ba mu bañ a am dëgg parce que loolu prérogative am na. pourtant am nañu jëlul décret non maa ngi ñëw foofu laay ñëw. jëlul décret. non par rapport maanaam loo xam ne dafa si président Ousmane Sonko li nga wax que ni maanaam si rapport si note boobu génn. parce que am na ñuy joxe comme information comme quoi que xam nga yaa ngi fàttali ko am na benn réunion boo amoon waa Pastef King Fahd Palace lañ ko defee woon. boobu dañ ni sax soxlawuñu média. ñoom seen biir la. waaw ñu ne. dañuy waxtaanaat ci lu jëm ci parti bi coalition Diomaye ci boppam. ñu ne le premier ministre Ousmane Sonko ci boppam moo ne na président Diomaye continuer ci coalition bi. pour am yenn prérogative yi. ça veut dire que ni démissionné na ci parti Pastef. mais mooy diriger Diomaye. non il n'a jamais démissionné du parti Pastef. en tant que secrétaire. voilà mais ba léegi membre Pastef moo tax soo xoolee sa depuis ça maa leen naan Diomaye ba léegi seen biir la. voilà Diomaye il a démissionné de son poste de secrétaire général du Pastef. n'est-ce pas. donc du coup il devient un simple même foofu bi mu koy def sax Sonko yëgu. il devient un simple militant. étant un simple militant quel pouvoir de décision il a dans cette coalition. question pour question logique pour logique. en tant qu'un simple militant après avoir démissionné de son poste de secrétaire général. du parti. mais quelle prérogative la am ci coalition bi doo ma wax décret parce que foofu décret doxalu. non pas décret. là c'est un contexte politique. foofu amu fa benn légitimité wala légalité boo xam ne waroon na ko may mu mën a jël dogal. ok n'est-ce pas. le problème part de là. yaa ngi comprendre. gannaaw bu loolu am. ñu gis tata Mimi commencé di dérouler. di jël ñoo xamante ne dañu attaqué Ousmane Sonko à bout portant. di ko wax lu ne. le président Diomaye ñoppi ci. ñu ne déetuwaay. mu gën a yaatal coalition bi. di jël ñoo xamante ne wax dëgg yàlla en terme de maanaam valeur. Pastef musul nangu ànd ak ñooñu. mu leen di dugal ci li nga xam ne mooy coalition bi donc ñun Pastef on est tout le temps constant dans notre logique. dañoo ne am na ñoo xam ne ñun du ñu ànd ak ñoom. ndax tata Mimi si la bokkoon de. tata Mimi non jusqu'à preuve du contraire. notre leader il a eu à le dire il dit ci ñun. chaque fois même day menacé waa Pastef. mu ne yéen. bis bu kenn ci Pastef jëlee xaalis. 8h30 ñu wàcce la ci kaso bi nga jëm. Mimi Touré dañoo gis rapport boo xamante ne président Ousmane Sonko de ko téye ci loxoom. mu leer nañ ci bopp ñëpp ci boppam ba tax nag mu ne kii warutuñu ànd ak moom. suba bu ñu gisee keneen koo xam ne am na rapport bu ko épinglé buy wane ni kii wax dëgg yàlla mi ngi def leneen. lu wuute ak ñun li ñu jigoon ab askanu Sénégal mais kooku dañ koy wàcce. ñun c'est dans cette logique là que nous sommes. le jubal ak jubanti. alors ok merci beaucoup alors Mbacké tam jàppoo ne lii yëpp nii li xew nii yëpp pièce la stratégie boo xam ne si nii le premier ministre ak le président de la République ñoo ko teg pour xëcc ñi nga xam ne si nii ñoo di les alliés pour que 2029 bu dikkee ñoom ñëpp ñu yërëm leen di wàdd pour xalal li nga xam si moo di Ousmane Sonko pour mu mën a nekk candidat parce que tamit bëri na ñoo xam ne si ni voilà ñu ngi wax yu mel noonu et tout te tamit ñoom ñaar toll nañ foo xam si ni lu oyofe nii waru leen mën a jaxase. xam nga président Diomaye daf ne bërët rek ñetti chose baare ko amul pouvoir politique amul base politique ni pouvoir populaire yooyu moo koy baare moo tax du mën a dem parce que su weesoo ñu ne mooy su weesoo nga ne son excellence président de la république il s'appelle président Bassirou Diomaye Faye su weesoo loolu ak bi mu yor décret bi ak chef exécutif bi mu doon ak nommé bi muy nommé ministre yi ak premier ministre ak désigné justice bi kii doon président cour suprême ak boo ko jëlee parquet bi yëpp su weesoo loolu mu toog amul légitimité populaire génn rek 20h à la RTS daan ne dama bëgg sénégalais yëpp def lii ci pas nag mu jaarale ko ci ay décret mu wax ko moralement lii rek loolu mooy légitimité populaire amu ko noo xam dañuy waxtaan lii ma lay wax yaa ma gën a xam yow bu la neexee nag journaliste da ngay poser question mais lii ma lay wax ñun ñoo koy dundandoo ensemble Diomaye dafa perdre droit tam
depuis 6 mois ci ginnaaw. ñu bëri xamuñu ko. Diomaye dafa changé complètement te avant muy changé le président Ousmane yëg na ne changé na mu def ay alerte xam nga ñun boo gisee waa ji dañ koy topp niñ dul toppee maanaam ni ñuy toppee sëriñ bi ñu gëm lañ koy toppee ci politique. li may wax nag il faut nga mën a def la part des choses pour nga mën a dégg wax bi parce que wax dafa jafe. dafa am ñoo xam ne bu ñu ànd ci say wax da ngay wax benn affaire yow mi koy wax comprendre nga ku am xel mën a def la part des choses dina xam li ngay wax c'est vrai ni la dem mais dama ne président Ousmane Sonko dañ koy topp ci politique comme ni ñuy toppee sëriñ bi ñu gëm. xam nga lu ko waral. nit boo koy topp ay tànkam waru laa réer ay kàddoom ak ay jëfam dafa war a méngoo ñett yi la réussite moo tax dañ koy topp ci muy neex ak mu koy naqari. Sonko benn yoon rek laa masa ñàkk ànd ak moom ci dernière sortie bii la te duma ko ci masa ànd ak moom te duma ko ci topp te bëri naa si moroom mën naa ne patriote yëpp sax topp ñu ko ci te loolu du ko naqari moom parce que bëgg nañu comme ni mu ko waxee ni mu bëggee njabootam la ñu bëggee moom luñ ko bëgg rek bëgg nañu ko mooy li mu wax ne président day dem def tournée économique dafa bëgg ñu dalal ko président Ousmane Sonko maa la koy wax man Sëñ Mbàkke Sylla mësuma contredire loo ma sa wax wala loo ma sa woote wala lu ma xam ne bëgg nga ko mais cette fois-ci xawma li nga wax nii da nga bëgg ñu def ko xawma mais kenn du la si wuyu kenn du la si topp parce que xam nga lu tax sëñ Saliou Mbacké radiyallahu anhu dafa am ku mas a ñëw ci moom ne ko ab benn problème bu amoon ne ko dama bëgg ñiy jéggal ma mu ne ko jéggal nañ la mu ne ko nag dama bëgg ñu fàtte ko mu ne ko nag doomu aadama mën na laa jéggal mais ak tooñ kenn du ko fàtte ne ko liñ la def li nga leen def moom mën na laa jéggal ba ak dootul am mais ñu fàtte ko moom loolu yàlla moo ñaaliwu ko ci xolu doomu aadama may foofu rek même allez-y yaa ngi dégg Ousmane Sonko li mu man mooy buñ naree def benn affaire boo xam ne dëppoowut ak yoon mu bés patriote yi génn ne lii kat bëgg naa mu yem fii mu yem fa te dootu ko romb mais kantaa nag ki tax ñun ñu mere ko li ñu tabaxoon mu bëgg a ñëw yàq ko di ñëw ñu koy accueillir comme président boo xam ne def na li ñu bëgg lu ñu bëgg man bokk duma wax ci turu toutes les patriotes awma capacité bi awma voix bi te awma tolluwaay bi waaye wóor na ma ne lii may wax patriote yu bëri danañ ko partager ak man Sonko li mu war a wax la wax parce que dafa nekk porteur de voix boo xam ne au niveau national jamono ji amul ku ko ëpp kàddu ci réew mi ci nga wax nit ñu déglu la topp la ah man de jàpp naa ne amul ci wàllu politique laay wax amut ci réew mi ku ko ci sut bu génnoon di wax léegi nga am 500 000 en direct wala 100 000 en direct ñoo xam ne ñoo koy suivre bu defee 24 heures mu dem ay millions loolu moom la ko yàlla may ci réew mi ci jamono jii moo tax porte de voix la boo xam ne numéro 1 la mais lim koy doon moo tax mu xam ne warul juum ci président di def tournée économique mu nekk son premier ministre muy wax lu contradictoire ak na ngeen ko accueillir moom li mu war a def la def waaye nag chaque une xam nan que ñun liñ war a def mooy duñ ko accueillir ak xar kanam bu rafet duñ ko defal maanaam xawma nu ma ko mën a waxee maanaam daal accueillir boo xam ne moom dina xam ne ñun kontaan nañ ci moom li ma yëg ne daal patriote yi dinañ ko def moom li leen naqari dinañ ko wax ak discipline dinañ ko def ci ak ay pancarte dinañ ko fàttali non martyr rendre ak justice bi ñu bëgg te moom nanguwu ko def te am na Cheikh Bara Ndiaye wax na ko du weewu su nag du ko bëgg ko feey moo koy waral affaire bi taxaw na moom résilience la wax xawma réconciliation la wax dañuy bañ affaire bi bañ a leer ngeen sëf ko Diomaye bàyyi ni Ousmane Sonko actuellement ñoom ñaar a koy àndandoo de xoolal yow leer na la président Ousmane Sonko li mu bëgg mooy li patriote yi bëgg li population 54% yi nga xam ne ñoo falum président Diomaye te moo leen joxañ ne leen falal leen ma ko def vidéo ñooñu li ñu bëgg fa la nekk boo gisee ak li affaire bi malgré que li muy metti ki déggoo kenn si ànni xeer président Ousmane Sonko parce que xam nañ ne amul mise ci justice bi mënu faa def ay nitam sax dañ leen di duma di leen caw te mënu ci dara
loolu xam na ko wax na ko te Diomaye mi ngi commencé dugal loxoom ci biir justice bi bu baax a baax loolu leer na ñëpp président Diomaye mi ngi commencé dugal loxoom ci biir justice bi parce que ni muy doxee damuy commencé jeng boo xoolee procureur pôle judiciaire financier bi muy El Hadj Abdoulaye Sylla bi muy door a commencé rigueur bi mu amoon ak déclaration boobu mu defoon à la RTS ku ko gis xam ne kii ku amoon rigueur la ku amoon ambition la ku amoon détermination la pour teg affaire bi mu équitable mais biñ demee ba ñu commencé di jàddal ak di def yoo xam ne sénégalais comprendre tuñ ko dañoo perdre seen départ te ku perdre sa départ nag pour nga am contrôle bu normal dafay jafe moo tax fi mu ne nii affaire bi dafa jaxasoowaat xam nga lan moo xew lenn rek moo amul répression bi amoon ci jamonoy Macky Sall mu maanaam mu tar lool ba foo tourné gis ay checkpoint mais la doon am ci jamono yi Macky Sall mu ngi am jamono ji muy ndumbalaan lu waay neex def fi mu ne waa APR yi tiitoon nga xam ne peur bi ci seen camp la woon muy waa APR fi mu ne nii seen xel dal na parce que xam nañ ne waa ji ak président Ousmane Sonko ñii lañ def diglootu ko kon daal jàppoon ne stratégie diglootu ko laa la wax dafay diglu ñoo xam ne dañ naan ko bul na koo doon booy kenn yow yaay président de la république yow sa ndigal lañ war a wéy d'accord sur la forme moom da ko war a respecter mais buñ wéetee ñu nekk ci biir kii mooy sa kilifa mooy sa lépp da nga ko war a déglu ni réew mi di doxe soo ko deful doo am légitimité populaire da nga am légitimité légale nag juridique mooy légitimité populaire moom jamais doo ko am ok te loolu la Sénégalais yëpp gis moom lañ constaté il faut mu revenir à la raison te xam li ko fal te olof yi nee nañ bët la koy fatt du ko mës a gis mukk bët la koy